baal na leen xemut ci baal leen layal na leen xemut ci layal leen ñaanal na leen sallallahu alayhi wa sallam loolu moom rek a ko mën ci ci noonam sallallahu alayhi wa sallam mu dellu si Makka nag waaye gis nga jaam wala jullit su ko yàlla nattoo mu muñ xéewal nga ca biir nattu ba xam ne mooy gën a waaw màgg nattu ba ci fan yooyu ci la ko yàlla rañaanee yóbbu ko asamaan mu def rañaanam moom nga xam ne moo ko njëkk a def ci taarix yonent yàlla Muusaa day ñaanoon na boromam ne ko rabbi arini anzur ilayka ne ko yow yàlla may nga ma teraanga ju nekk xottil nga ma baaru xalsoom ma jàll ak sama nit ñi tojal nga ma doj yi bindal ma fukki sewde ak ñaar naka noonu waaw may nga ma noof salwa su ma xiifee taaba wàcc ci aljanna may lekk teraanga yooyu yëpp am naa ko waaye léegi nag dama bëgg nga may ma janoog sa jëmm ju sell ji gis nga yàlla ma noof salwa su ma xiifee taaba wàcc ci aljanna may lekk teraanga yooyu yëpp am naa ko waaye léegi nag dama bëgg nga may ma janoog sa jëmm ju sell ji gis nga yàlla tontu ko ne ko lan taraani walakin anzur ila al-jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani na ngeen ko xamee falamma tajalla rabbahu lil-jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa saa'iqan kooku ba mu ñaanee yàlla ne ko dama laa bëgg a gis loolu la ko yàlla wax mënoo maa gis xattanoo loolu waaye jublul ci doj wi soo xoolee doj mu nekk fa rek da nga ma gis su fi doj bi nekkul nag yow mënoo maa gis seetal nag yonent yàlla Muhammad ci ndéegam la ko yàlla fekk andil ko daaba ju bàyyi ko ci aljanna muy alburaaq muy daaba joo xam ne moo ko njëkk a war andil ko mu war ko sallallahu alayhi wa sallam muy daaba joo xam ne waru waaye léegi li ñuy gaaw yow ni moom ndax fu bëtam dal rek weem dal di fay dal ba yonentu waree weewa dal di Baytul Maqdis bët ba dal fa yonentu wàcc sallallahu alayhi wa sallam fekk dafa mboolee lambiyaa ak mursalina ñu di ko teeru mu jiite leen ñu julli ñoom ñëpp ñu dellu ci seeni pays mu waraat alburaaq dal di jàll dem ci asamaan su njëkk ba mu fëggee yonent Yàlla Adama la fa fekk mu nuyoo ko kan la Jibril ko ànd ak Muhammad yónni nañ ko kenn du laaj kan mooy Muhammad da ngay laaj rek ndax yónni nañ ko waaye ñoom ñëpp jàngoon nañ ci seen téere jëkk yi mais Muhammad mooy seen sang te mooy xaatimul anbiyaa mooy imaamul mursaliin ndax yàlla nga koy nettali ca laaya ja naan wa idh akhadnaa misaaqa banii Israa'iila wa idh akhadnaa misaaqa nabiyyiina lammaa aataynaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum latu'minuunna bihi wa latansuruunnahu qaala aqrartum wa a'tum alaa zaalikum isrii qaaluu aqrarnaa moo tax kenn du laaj kan mooy yónni ci Yàlla Muhammad da ngay laaj rek ndax yónni nañ ko suñ ne waaw nga ne yónni nañ ko bi loolu amee nag sallallahu alayhi wa sallam Jibril jàll dem ci asamaani ñaareel yonent Yàlla Isaa la fa fekk ak yonent Yàlla Yaxya asamaani ñetteel yonent Yàlla Yuusufa la fa fekk asamaani ñeenteel Idrisa la fa fekk juróomeel Haaruna juróom benneel fa la fekk yonent Yàlla Muusaa juróom ñaareel fa la fekk yonent Yàlla Ibrahim yonent yëpp nag kum ci romb da nga ko nuyu te tagal ko ñaanal ko yàlla waaye bi mu romb yonent Yàlla Muusaa moom dafa xuloog boromam ne yow sama borom yaa mën a gënale man day bi ma la ñaanee ne dama laa bëgg a gis lan taraan yi nga ma waxoon waaye kii ca néegam nga ko fekk andil ko alburaaq takkal ko ba mu rafet ga andi ko muy gisee ak yow yaa mën a gënale man na xamul lu tax doo jël sa yonent gi te def ma nekk kenn rek ci xeetam kooku mu yonent Yàlla Muusaa yonent bi de la Jibril ne ko koo kan la mu ne ko Muusaa la mu ne ko lu muy wax mu ne ko day xuloog boromam yonent bi ñaanal ko dal di jàll sallallahu alayhi wa sallam léegi nag jeexal na asamaan yi jeexal na bayti maamoor jeexal na kursi ak mustawan léegi nag ma ngay dugg ci pays yàlla yoo xam ne kenn mosu faa dugg jëkk moom Jibril nag ne ko fii laa yem yonent ne ko bul def loolu kenn du ànd ak sa xarit ba ci tukki mu jafee nii nga ñëw bi fi mu gën a méttee nga ne da ngay wàññeeku mu ne ko juróom-ñaar fukki pays ci sama kanam yoo xam ne bu ma ci jege rek dana ma lakk ni safara di lakkee cunkóor bàyyi mu ne foofa fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo géej lu doon ndox ci moom delloo safara lu doon cër safara ci moom delloo suuf lu doon cër suuf ci moom lépp lu doon cër boo xam ne ci luñ bind la rek te nekkoon ci jëmmam ji nga xam ne moom lañ toggale yàlla delloo loola mu delloo ca jëmm ja nam fa jógee woon nekkaat ca xaqatul muhammadiya dugg ci pays boromam ba mu duggee nii la duggee nuyu boromam taxiyaatu lillah zakiyaatu lillah tayibaatu salawaatu lillah yàlla daal di koy fay ne assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu
moom mu jàllar bi ku ñaanal xeet wi ne salaamun alayna wa ala ibadullahi salihin mbir ma na màggee moo tax malaaka yi yëpp xànnadoo sujoot ne ashhadu an laa ilaha illa wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyina muhammadin abdahu wa rasuluhu loolu mooy rañaan ni noonu la jeexee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca boromam mu waxtaan ak moom lam wax ak moom def ak moom nam def ak moom téere yi nag werante nañ ci loolu werante wu rëy ñii wax nañ ne yonent dafa demoon ak jëmmam lépp ñenn ñi wax ne dafa demoon waaye roxoom rek a demoon waaye loolu bu fekkee loolu la loolu ñi dul yonent sax ñu ngi koy am seen roxo ngi rañaan ba léegi di dem fu nekk di dellu si kon nag xarbaax bu ko yàlla defal yonent yàlla Muhammad lu mu defalul kenn la koy defal moo tax bàyyi ne yàlla bi muy wax subhaanalladi asra bi abdi la wax jaamam ba lépp la rañaanee yóbbu ko moo tax yonent dem sallallahu alayhi wa sallam rañaan moomu nag danañ ci nettali kaawteef yi doy waar yoo xam ne xew na ca tàng bi mayewu ko ndax guddi gi jeex na waaye daal ba muy wàññeeku boromam jox na ko ñetti xam-xam yoo xam ne wax na ne bii naa ko xamal ñëpp mooy shariatu bi ko yàlla yónni benn bii naa ko xamal ku ma soob xamal naa ko Omar ak Aboubacar ak Ousmane benn bi nag maag sama borom rek loolu mooy xam-xam yi nga xam ne moom la indiwaale muy indiwaale ji nag julli yi juróom maanaam booba dañ koo farataal ci ñun mu nekk juróom fukki julli ba mu ñëwee borom bu yonent Yàlla Muusa mu ne ko loo jëlee ci sa borom mu ne ko jox na ma juróom fukki julli pour sama xeet ñu di ko julli bët bu set mu ne ko dellool sa xeet wu sàggan wii soo leen yóbbulee juróom fukki julli danañ ko sànq duñ ko matal Moussa dellu yàlla wàññi fukk mu ñëw Jibril Moussa ne ko dellul yonent bi dellu alayhi salaam yàlla wàññi beneen fukk Jibril ne ko Moussa ne ko dellul mu dellu yàlla wàññi beneen fukk Moussa ne ko dellul dañu di dellu digganteem ak borom ak Moussa ba mu def juróomi julli Moussa ne ko dellul mu ne ko léegi nag rus naa dellu wax dëgg yàlla juróom fukki julli ñu di ko wàññi ba mu def juróomi julli léegi damay jéem a muñ waaye du ma dellu yàlla ne ko maa yubaddalu qawlu ladayya juróom fukki julli yi ma waxoon wàññi ko ba ci juróomi julli terewut képp ko julli ci sa xeet danaa ko nangul juróomi fukki julli ndax man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha benn bu nit indi fukk laa koy nangul kon nag nañ ciy góorgóorlu képp ku julli sa julli yi juróom rek am nga juróom fukki julli ci baaxe yàlla nañ ko julli te di ko matal sallallahu alayhi wa sallam yonentu ñëw nag ba mu ñëwee at moomu at mu métti la ci moom ndax ci la bàyyam bu baax boobu génn àddina di Abu Talib ci la jabaram ji baax jooju itam nga xam ne mooy Xadijatu mi nga xam ne wax na ne moo ko njëkk a gëm moo ko njëkk a dimbale moo ko njëkk a jox alalam moo ko njëkk a fat bi ko ñëpp bàyyee kooku koo ko fatoon moo doon wéttalam kooku itam génn àddina te mooy ki nga xam ne moo jur doomam yëpp sallallahu alayhi wa sallam doomi yonent yëpp ku mooy Ibrahim rek Xadijatu mooy sa yaay waaw loolu yàlla nga ko may ci nangu gim nangu ak teral gim teral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu moomu génn àddina mu nekk at mu métti ci moom kéefar yi itam di ko fexeel naan Muhammad def nañ lu nekk mënuñ koo fexeel léegi nañ seet pexe muñ def baray ko ñu daje ci Daaru Nadwa di waxtaanee mbiram foofa nag fekk nañ fa am mag mi ngi toog dafa gàtt ba nga xam ne bu nit ñi toogee moom bu taxawee lay door a tolloog ñoom waaye sikki ñoom dafa gudd ba nga xam ne ci lay kaalawu ñu ne ko góor gi maa ñi dañuy waxtaan mu ne sama noon bi rek ngeen di waxtaanee Muhammad ibn Abdillah bàyyi leen ma fekkee waxtaan wi mag laa te yàgg naa fexe su ngeen waxee su jubee ma leen jub na bu jubul ma leen jubut ñu ne góor gi foo jógee mu ne man maay magam najat ñu ne magam najat jege sil mu daal di doot ñëw toog ne wax leen ma dégg ki jëkk a wax ni léegi daal li ma ci xam mooy nañ ko njoñ ci gëléem dàq gëléem gi mu dugg ci àll bi mar dana ko rey wala xiif mu ne ko yow bul waxati yow yaa gën a ñàkk xel ci mboolem ñi fi daje Muhammad mi ni mu rafetee ni mu neexee baat ni mu amee xam-xam su ngeen ko defee loolu teen bu mu njëkk a jaar ñoom ñoo koy fat balaa ëllëg ñu def ko buur mu ñëw tañ makka ci seen kaw keneen ne léegi nañ wut ñaari maddi gëléem xeew gi ci ndeyjooram xeew gi ci tànkoyam ñu dàq gi mu jëm ndeyjoor ñu dàq gi mu jëm càmmooñ ñu xar ko ñaar mu ne xanaa da ngeen ne defe ne du borom yi bokk loolu ay bokkam duñ ko seetaan ñu ne bon nag nañ wut waxambaane tooyam nandal ko sàngara ba mandi ñu fay ko xaalis mu dem rey ko
lu ay bokkam fayee ko danañ ko fay muy leen képp ku def loo yërëm naa sa xeet kon sa giid yëpp ko Banu Hashim daañu leen rey. ñu ne ko góor gi sonal nga ñu yow pexe muñ tëral nga ne du noonu nan la nag mu ne leen léegi Muhammad du nelaw fajar mukk fajar ju jot dana ñëw julli si ci kaaba gi léegi danaa leen da ngeen di def nii pour leen pax gas leen pax ci buntu kaaba gi lan ci am mbalaan suy ci suuf moom buy dox dafay téen rek di temp su ne sarax ci biir pax mi rek seen jaas yi dox ngeen rey ko pare suul ko foofu ay bokkam fayee ku leen xalal ngeen fay mu jeex waaye fekk mucc ngeen ci alalam ci xayam ñu ne waaw waaye pexe mi mooy pexe mi moom jub na mën naa xam itam waaye li ñu ci jaaxal mooy ñun suñ fanaanee ci suñ géew yi di ngomlaan di naan sàngara ba bët set ba digg guddi suñ tëddee nelaw dootuñ xeew lu may tisbaar kenn duñu mën a xee mooy leen loolu moom bu mu leen jaaxal man ba ma yàlla bindeeg léegi junnee at la te mosuma nelaw xaw ma luy nelaw digal ko ne na gàddaay na jógee Makka gàddaay de Medina fekk bi loolu di amat ay saxaaba daanañ ay nit daanañ jógee Yesriba di ñëw di aj ci kaaba gi ndax kaaba yi naka jekk dañ koy aj su ñëwaan mu topp ajkat yi di oote ci loolu ci la am ñu bëri ñoo xam ne ñu dëkkee Medina jaayante woon nañu moom dugg ci diineem bokk na ca sart ba nag bés bu ma yàlla yónnee suñ ma génnee waaw bés buñ ma génnee da ngeen ma fat dimbale ma ba ma jotal li ma yàlla yónni ñu ne ko waaw moo tax ba ko yàlla waaw mayee mu gàddaay Medina la jëkk a jublu dem fa sallallahu alayhi wa sallam mu dem pare nag di julli ji yàlla xamal ko pexe moomu nga xam ne moom la Banu Quraysh nas digal ko ne nag gàddaay mu wax ko Seydina Ali ibn Abi Talib mu ne ko ndax yàlla digal na ma ànd ak yow mu ne ko déedéet waaye daal Aboubacar la ma digal ne na ànd ak moom fekk Aboubacar foogoon na ko di yar ay gëléemam di toppatoo waaw yóbbalam bi nga xamee ne yoon ci yëgal la ko nag mu kontaan bay joxe radiyallahu taala anhu mu dal di ubbi koppar fooram ku bëri woon alal la ca nekkoon ci wurus ak xaalis yépp mu def ko ci ay mbuus sëf ko ci gëléem fab koppar foor bi feesal ko dell ak ay xeer dal di koy tëj jox baayam caabi ji ba yoon si ñëwee sallallahu alayhi wa sallam julli ci kaaba gi fekk Quraysh ña nga daje tëdd ba ñuy laal suuf magam Najat moo njëkk a nelaw moom mi wax ne mosta nelaw boobu juddoo ba tey saa ñoom ñëpp ñu daal di nelaw yonent jaar julli bi mu jullee ba pare génn fekk leen fiñ tëdd mu duy seen njañ yi bañ fees ak suuf kenn ku nekk mu fa xeer tegal la ci sa buntu gémmiñ jaar ci seen kaw dënn yi jàll dem ñuy nelaw ba kuyel jinne moo leen romb sadd ay bayt ne yal na yàlla yërëm ñaari gawar ya nga xam ne ñoo wàcc ci xay yi Umu Maabat ñu dal di ne tiret xeewu ñoom ñëpp xeewu nañ magam Najat ne ngang di nelaw ñu fëgg ko ne ko góor gi jógal mu dal di fuddu bébbali dal di jóg ne cey mën na xaw moo ne nelaw ni la neexee ñu ne ko yow góor gi ba nga juddoo ba tey nelawee sa liggéey mu ne leen ana Muhammad mu ne leen moo fi gën a mu ne leen waaye nag mag du jeexal pexe léegi gannaaw pexe mi yàqu na léegi li ma xam mooy nañ wut juróom-ñaar fukki waxambaane tooyam jox leen ay jaasi ñu dem rek fekk ko këram ci digg bëccëg bi song ko rek dal di koy rey dara la ma Banu Haashim mënut ci loolu lu may faye ku ñu xalal ñu fayal leen ñu ne bisimilaay fekk bi yonent yi dem sallallahu alayhi wa sallam wax na Seydina Ali mi nga xam ne moo doon bind katam képp ku ñëw di dénkaane Ali lay wax ne bindal mu bind diw doomi diw ak diw bés sàngam ci dat sàngam dénk na yonent bi nangam dal di bind taf ca loola amu ne ko des fi yow yaa xam dénkaane yi su noonu yàlla yi ñëwee nga jox leen seeni kóllëre suñ la reyee gàddul naa la aljanna suñ la reyul nag boo pare nga ñëw fekk si ma ne ko tëddal ci sama lal bi sàngoo sama mbalaan mi gis nga Ali dafa guddoon ba nga xam ne moo farabi tàndarma yi ñoo dend mu tëdd sàngu malaanam yonent bi su ko sàngee su muuree boppam ay hoomam duñ nekk ci biti su muuree ay tànkam dënnam dafay nekk ci biti te yonent ne ko buñ la reyee gàddul naa la aljanna mu bëgg ñu rey ko nag muy def ngon ba sàngu ca mbalaan ma xam nga tëdd ba du jàpp Quraysh jógee fa nag di ñëw tenkeem ba ne jalañ ci kaw Seydina Ali ne def leen ndànk
lal bi lalab yonentu la malaat mi malaanam la waaye borom tët bu ñaaw bi dina garab gu daanu Ali ibn Abi Talib la ne ko ay jógal xàmmi nañ la waaw ana yonentu bi dafa daw ak suñu xalal yi mu ne muret sànni mbalaan mi ne leen yéen a bon yéen a ñaaw làmmiñ kii bi muy ndaw yéen a ko tudde woon Muhammadul Amin ndax xóoram ana nay dem ba nekk mag waaw daw ak seen xalal yu bon yi nga xam ne tekkiwul dara man waxuma dara waaye lor ngeen ma seen xalal yee tax ma des fii tudduwutoon ak seen xalal yi damay gàddaay ànd ak yonent bi ne leen ànd ak seen toroxtaaneet bakkan yàlla demee na ab jaamam yonentu gàddaay na dem na mu neex leen mu naqari leen mu ne lii yëpp kat maa ngi koy wax di leen tappaas pour bëgg rek ñu rey ma ndax li ma yonent bi wax ne buñ la reyee yóbbu naa la aljanna waaye gaañi baqaar nañ ñemewuñ ko mu génne yóbbante yëpp jox leen ne leen nag maa ngi nii dem fekk yonent bi képp ku bëgg sa jabar tënji say doom nekk jirim nang ma fekk ci xur bi rek ma yóbbu la safara mu ne loolu lépp bëgg gaañi song ma waaye daal gaañi ñemewuñ ko sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak waaw Abubakar Siddiq ak Abdullah ibnu Urayqit mi nga xam ne moo leen di won yoon wi bañ demee ba ñetti fan am nañ ko ci xunt mi di déglu ba nga xam ne rej mi dal na ci biir ñetti fan yooyu noonu yàlla yi ñëw nañ ci xunt mi di seet tànkam parce que Abu Jahl ibn Hisham moo wax ne képp ku wone yonent bi mu dund wala mu dee danaa la fay téeméeri gëléem téeméeri nag téeméeri jaam yu góor téeméeri jaam yu jigéen danaa la jox gis nga yaaram fuñ dee xalal la leen faray ñu futteeku nag tasaaroo ci waaw Sahara bi di seet yonent bi naan tànk yaa ngi gëléem gaa ngi di ko def baag ci xunt mi fekk yonent ci biir ak Abubakar Siddiq waaye ba yonent yi dugg rek jargo ñëw na ramp bunt bi ba mu ne taras fi tax ñëw nen ca bunt ba garab ak ndañentaan sax fa ñu ne mi ngi fii ñu ne waaye yéen xanaa da ngeen a dof su fi duggoon dana yàq kër ak jargoñ ji wala mu daane nen yi wala mu yëngal garab yi fii nekku fi Abubakar a ngi tiit bay lox fekk yonent a ngi jege ay tëdd ci kawam mu jooy yonent ne xifeet ne ko Abubakar lan bañ ñëwee ba jub Madina te fekk Suraqatu ibn Malik al-Mudriji kenn la ci jàmbaari Quraysh yi mu rëppatal fasam wuti yonent bi bam ñëwee ba jub ko yonent bi suuf jàppal Suraqatu suuf ne dal mu suux bay waaj a àgg ci suuf ne yonent wallu ma ak bokk yonent ne ko su ma la bàyyee nga bàyyi ma mu ne ko sama bàyyee ma bàyyi la mu ne suuf bàyyi ko mu dem ba ca kanam dellu si suuf dellu ko wan na yonent ne ko maa ngi lay wax lenn soo dellu see beneen yoonu ñetteel lu ma la gaaw a rammu da nga daanu ci jahannama te dootuma la rammu Suraqatu ibnu Malik loo xam ci keroog bu sama saaba yu hubbee Faris fab ndëppal Kisra anu Sirwana dëpp la ko nga nekk booru julli ñi bu keroogee looy wax mu ne loolu dana am mu daal di ginni jaaru bi ci loxoom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fii ba Medina gétt yoo fi taseen maa ko moom soo leen wanee jaaru bii rek lu la neex may naa la ko ci sama alal yonent bi ne ko waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko loolu moom teel na yonent ne ko man bëgguma la li delloo ko jaaroom Suraqatu moomu ba mu ñëwee ba ak si Makka Abu Jahl ibn Hisham noonu ab yàlla bi ak sangi Makka dañ ne ko yow day sa leer gile ak sa xet gu neex ci yow boo tuut gis nga yonent bi mu ne gis naa ko kay ñu ne ko bu ko fi nettalee nag amul lu tax ñu ne ko lu tax nga gis ko tareyoo ko mu ne lu tax ngeen bàyyi ko mu dem tareyu leen ko ñu ne ko ñun fexe nañ ba tey mu ne la ko aaroon moo ko aat nanga lu ma ko dara sallallahu alayhi wa sallam fekk waa Medina tegale nañ ay fan di ko séentu suñ xëyee rek ci seen tàndarma yi di séentu ba ngoon buñ ko gisul rek ñu wàcc ba ca benn bés benn yahoot moo yéeg ci tàndarmaam rek dal di xaacu ci kawam ne yéen waa Medina génn leen seen xéewal gu mag gi ngeen doon séentu ñëw na yonent baa nga ne leen sallallahu alayhi wa sallam Medina lépp génn na góor ak jigéen ñi ngi fa feni waaw tabala fa lépp lu mën a bégle rek ñi ngi koy yëngal waaw di bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wayal
naan talaa al badru alayna min saniyati lwadaa'i wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa'i ayyuha almabuusu fiina jita bil amri almutaa'i jita sarafta almadina marhaban yaa xayra daa'i sallallahu alayhi wa sallam loolu lañ ko doon wayal ba mu dugg Medina mi ngi waaw kaalaam googu nga xam ne waaw kaala xoob la waaw dal di war gëléem gi nga xam ne moom la ñuy waxaat baaw dugg bi mu duggee Medina nag ñëpp rëj loo yonentu ne bàyyi leen at baaw ci ndigal lay wéy mu dem baag ci benn pakk ne groupe sukk dal di jóg daw baag ci beneen sukk jógaat dem ba ci baraamam ñetteel mu sukk tëral baatam dal di jooy hi yonentu ne hunal manzil insha allah fii mooy wàccuwaay bi baat boobu mu tëraloon place boobu mu tëraloon baatam di jooy foofu fa lañ suul yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam loolu gëlëm gi doon jooy ah sahaaba yi njëkkante nag ku nekk ne maa koy dalal ñuy def rëj Abu Ayyub al-Ansari ne man day xam naa ne mënu maa am yonent bi dalal ko waaye xaaral ma yóbbu bagaasam yi dencal ko barkeloo ko waxtu coow li dalee ma yët ko bagaasam fu mën a dal yonent ne waaw man sax ci coow li an sama bagaas ñu ne ma nga kër Abu Ayyub al-Ansari mu ne al-mar'u ma'a rahlihi nit mënta tàggoog bagaasam kon nag foofa fa la ngan gi nekk booba la dem na wàcc ci kër Abu Ayyuba waaye mu laaj pàkk boobu ñu ne ko ay gone yu bokk ci Banu Najjar moo ko moom waaye joxe nañ ko addiya mu ne déedéet ab yonentu gàddaay lu muy ci halalam Abubakar moo jënd pàkk ba jox ko addiya fa la tabax këram mooy jàkkaam mooy bàmmeelam boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ci la tëdd loolu mooy waaw gàddaay gi ba mu demee nag ba am ci Medinatul Munawwara at saaba yi di gàddaay di ko fekk si afwaajan ku ñëw mu bokkale la kenn waa muhaajiriina bu ñëw mu boole la benn waa lansaar ne la yow kii mooy sa mbokk su dee yaa koy donn yow it moo lay donn ñoom itam ñu def ca lu mat ku am ñaari jabar suñ la bokkaleeg nit nga bàyyi kenn ki su yeddaam jeexee nga ne sa gan takkal séddoog ñoom seen alal yi ñu nekk ci loolu bi ñuy amal ñaari at li ñuy wax crise économique jot leen maanaam bekkoor daal di fa ñëw ñu sonn lool ba ñëw ñaan yonent bi ne ko mosuñoo teddadi ci sag ñaan te léegi bekkoor gi métti na dañoo bëgg nga ñaan ñu yàlla ndax daal bekkoor gi métti na ñàkk nañ rafle nañ xiif nañ yonent bi ñaanal leen sallallahu alayhi wa sallam dig leen ne leen yàlla jégal na ma nangu na ñaan yi dana ma dimbale kenn ci ñaari kuréel yi booba ñoom xamuñ lu muy wax ndax booba li dal waa Medina moo dal waa Makka booba ñoom itam ñu nga xiif bekkoor bay lekk seen xaj yi dajale mboolem li ñu am ci alal nag jox ko Abu Sufyaan ibnu Harb nana dem Sham jëndali leen waaw dund Abu Sufyaan génn ci gawar gu man ñeent fukki nit xalal yi Makka yëpp ñu dajale ko jox ko pour mu dem jënde ji ko dund andi bañ demee bay ñëw yonentu jóg benn bés di reju dégg na ñoom ñu ngi wàññeeku mu ñëw ci benn teen taxaw di déglu mi ngi toog ak Abubakar Siddiq gëléem dégg as ndaw di wax morom mi naan ko lebal ma su njëgg gi ñëwee ëllëg danaa ci liggéeyaan fay la yonent na Abubakar dégg nga mu ne waaw ñu taxaw ba mu yàgg ñu wàññeeku di dem ndaw sa ne leen yéen laa wax ay nit danañ ñëw taxaw rek ba mu yàgg ñu dem fu ngeen dëkk ak fu ngeen bàyyeekoo ak ci gan jiit ngeen bokk xarekat du mën a wax boppam dafay nëbbu te yonent itam mën ta wax baatil mu ne leen nahnu min ma yaram am nañ xabaayil yu bëri am na ci xabila bu ñuy wax xabilatu bani maayin mu ne leen ñun foofa lañ bokk waaye sànni na leen boobu ngi jublu maa un daafir yaxruju min bayni sulbi wa taraayib ndoxam man mi nga xam ne ku nekk ca nga jógee mu ne leen ñun foofu lañ jógee ñu dem ñaari fan rek Abu Sufyaan aksi dal di laaj ne waaw lu xew ci réew mi ñu ne ko jàmm rek mu ne suñ mbokk mi ñëwoon fii yonantulu ñu ne ko Muhammad lu ngeen dégg ci moom ñu ne dégg nañ ne nit ñaa ngi gàddaay di ko fekk si ma ngay tasaare diineem nit ñaa ngay jàng tabarkàlla ndaw sa ne man sax de ki ma gis démb fii su dul moom dana ma jaaxal man de gis naa góor gu rafet ba tey waaye mosuma gis ko rafetee noonu Abu Sufyaan lox ba daanu ci suuf
ne ko nu mel mu ne ko xar-xaram dafa wër mel ni weer ay bëñam dañoo weex bakkanam dafa yëkkatiku ay tuñam dañoo sew sikkiñam dafa yem ay sukk bëtam dañoo sëx tegtal ko waa ji ba nga xam ne boo janoog moom rek da nga xam ne yonent bi nga gis mu ne ko tigi yaa gis Muhammad ibn Abdillah daal di dem fa gëléem ya taxawoon xar nu mbaajël ya fekk ci saali tàndarma mu ne ko mu ngoog lii yafal ak waa Medina la ñoom ñooy yafalee tàndarma daal dina Abu Damdam kaay demal ma Makka soo demee nga wax Abu Jahl ibnu Hisham wax ko sang Makka yépp ne leen luñ gaaw gaaw Muhammad ibn Abdillah dana ma dog dana ñu rey dana nangu njëgg mi nañ gaaw wallu suñu ñu ñëw wax leen ko nag Abu Jahl ibn Hisham noonu ak yàlla bi comme Abu Damdam moom dafa doon ku texee di ba muy dem di leen ko wax dafa wut ay yar caw boppam ba yaram am yëpp di nàcc mu coof ay noppam dugg Makka digg bëccëg rëppatal pënd bi topp ko Damdam lan la mu ne yaa ahla Makka axiisu wallu leen lan la mu ne li may wax ca jaaru Kaaba ga rek laa koy wax ko bëgg ñëwal Makka ne dëll daje ca Kaaba ga mu ne gis ngeen ni ma Muhammad def mook saabaam yi ne nañ su fekkoon ne yónni wuñ ma dañ may rey waaye gannaaw dañ ma yónni reyuñ ma lu ngeen gaaw gaaw nag seen dëgg mi ngeen yónni woon danañ ko dog moo tax Abu Sufyaan yónni ma ne naa ñëw ngeen wallu ko Abu Jahl noonu yàlla bi dal di bés dal di sigiree ne bés bi ma doon nekk ñëw na na yàllu Hubal waaw ne Hubal la yëkkatikul bés bi nga doon yëkkati bés bi nga doon xaar ñëw na tey laay dajeeg Muhammad ibn Abdillah jàq ko dars boo xam ne arab yépp danañ ko dégg ba kenn dootuma ñeme ba di ma songu mu génn ci xare boo xam ne junne nit lañu bañ génnee yonentu génn moom ci xare boo xam ne ñetti téeméer lañ ak fukk ak ñett te ñetti fas rek lañ xam ñi xam nañ juróom-ñaar téeméeri gëléem xam nañ ñetti téeméeri fas xam nañ gànnaay ba mu doy ñii nag amuñ sax ngànnaay ay dàll yuñ sol sax amuñ ko ay xob lañ fa def ko ci seen tànk yi moo nekk seeni dàll waaye daal ñu gànnaayoo gëm yàlla def ko muy seen doole ñu ñëw ba ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen daal di leen digal fekk bu daan dem xare wala tukki mu mën a doon dafay tàggu waa këram su paree tàggu doomam Fatimatu Zahra su paree julli ci jàkka ji ñaari rakka door a dem su ñibbisee ci jàkka ji lay jëkk a jaar def ñaari rakka nuyu doomam Fatimatu Zahra door a dem nuyu waa këram ba mu defee loolu ba pare nag dal di génn ci xare bi bu ma la wax ñetti téeméer ak fukk ak ñett wax saaba yi waat leen digal leen xiir leen ne nañ ñeme te tey buñ ragal buñ dellu gannaaw suñ dëgëree mi ngi leen di dig ndimbalal yàlla ñu ñëw ne ñun de wax dëgg yàlla bi ñuy ñaan yàlla di ñu gën a loon mooy ñu jot ci njëgg mi suñ demee ba jaglu ba am doole nag waaw door a xeex waaye daal moom xeex bi moom gën a luñu woon waaye yàlla mi def lu ko neex moom dëgg la bëgg a wane biñ ñëwee ba Badar ñu tase Abu Sufyaan ci buntu Makka ne ko njëgg mi raw na Abu Sufyaan wax ko Abu Jahl ne ko njëgg mi raw na nañ waññeeku mu ne waññeeku damay dem ba àgg Badar xare bii ma àndat ku nekk taxaw aw say muy junne say ñu taal ko biir bi àddina bi yépp seen ko ñu tëggal ma sama junjo yi ma loj sama géléem yi naan sama sangara si sama jéebéer yi way ma ba nga xam ne Muhammad dootul xalaat ma yónni nii mu ne daf koy dog bàyyi ne ndekete yoo duñ ko way dañ koy jooy ndekete yoo du loj ay géléem moom la ñuy loj ndeke yoo kambi safara yooyu muy taal moom lañ koy sànni yonentu ñëw ñu mbaaral ko sallallahu alayhi wa sallam muy ñaan yàlla yow yàlla nga dimbale kuréel bu néew doole bii kuréel bu tuuti bii soo leen seetaanee ñu dàq leen ku lay jaamu ci suuf dootu fi am yow yàlla nga dimbale di ñaan ba Ali ibn Abi Talib mu ne su ma duggee rek fekk naa ko mi ngi ñaan waaye baat bi mu doon répété nga xam ne waxtu ne moom lay wax mooy yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika nastaxiisu loolu daan wax képp kuñ tëkku
soo si karee baat yooyu yàlla dana la musal ci ki nga doon tëkk du la mënal dara moom la doon si kay yaa hayyu yaa qayyum ba mu ko defee sin tuuti rek sallallahu alayhi wa sallam mu gëmmentu daal di gis jibril a ngi ñëw ànd ak junney malaaka mikaayil noonu israfil noonu azrail noonu malakul mawti noonu muy juróomi junney malaaka yoo xam ne yàlla ebal na leen ne nañ dimbale yonent ci xare bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka yooyu ba ñu ñëw yàlla ngi leen di eb naa leen fadribu fawqa l-a'naaqi wadribu minhum kulla banaanin su ngeen demee dee leen caw jaas yi ci loxo du ngeen ko caw itam ci dox kuñ ko caw ci dox nga dee kuñ ko caw ci loxo itam say loxo dog dootoo mën a xeex waaw moo tax ba xare Badar malaaka yi wàccoon nañ ci xeex dimbale yonent bi jullit ñi ñu ne niñ doon xamee rey ci malaaka yi mooy kuñ fekk ñu rey la nga mel ni dañ la lakk ba nga mel ni këriñ rek xam nañ ne malaaka yi la rey ndeke yooyu ñoom bi ñuy ñëw seen jaas yi dañ ko tàngal ci jahannama junne at door koo indi moo tax kuñ rey rek da ngay daldi carbonisé ci saa si bañ ñëwee nag ñett a jëkk a génn di Shaybatu ak Utbatu ak Walid ne ana suñuy kem ñett génn ci Lansaar Awf ak Muawaf ak Abdullah ibn Rawaha ñu ne yéenay ñan ñu ne ñii de ñett lañ ñu bokk ci Lansaar jaay seen bopp jëndee ko yàlla ñu ne baax ngeen waaye nag ñun suñ kem yi bàyyee ko woon Makka gàddaay fekk yonent bi ñooñu lañ bëgg a xeexat yonent ne ana Hamzatu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib mu ne maa ngi mën a ko jógal ana Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Talib mu ne maa ngi mën a ko jógal ana Abu Ubayda ibn al-Harith ibn Abdul Talib mu ne maa ngi mën a ko jógal ñett ñooñu ñoo songoog ñetti xéefar yële Hamzatu